yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Assance Baye Diagal communication communiqué yu leer ak jëflante yu wóor moo tax nu xëy buur fas yéene bay waar Baye Diagal communication lëkkaloo ak Yonima Fepp express Baye Diagal Yonima Fepp taxaw na dem gànnaar nag ma nga ca gën a gaaw mbaa ndaw lu sawar ndaw yu am xam-xam am yarta yiw am sutura ak i teggin Baye Diagal Yonima Fepp doxal leen seeni yónnent ci bépp dëkk ci biir Sénégal ci biir Afrique ci biir Europe Asie Australie ak Amérique leetar ba ci ab saak permis de conduire carte d'identité wala passeport bëgg ku la demal ci sab sëriñ jëlal la fa ay ñaan yónnee la ko ci sutura mën na leen ko yóbbul fu leen neex ci àdduna bi vote vite bis bu set am nañu départ bu jóge Sénégal jëm ci réew mu nekk ci àdduna bi am nañ GP express bërigo ba ci ay tonnes kilo ba ci ay conteneur ñu dugal ko ci bateau yi wala ci cargo yi Baye Diagal fonderie ci bu ngeen yittewoo li ko tàmbalee ci 2 kilos ba ci mën a 40 kilos mën ngeen jokkoo ak Baye Diagal fonderie am nañu Baye Diagal kër gi doon seenu jàppandal képp ko am kër di ko jaay mbaa nga am kër di ko luye Baye Diagal kër gi mën na laa wutal client ci lu gaaw Baye Diagal communication Baye Diagal kër gi Baye Diagal fonderie Baye Diagal Yonima Fepp doon jàppandaluk askan wi ci lépp luy jural Sénégal njëriñ di bijji jàmm ak yiw ak yokkute noo ngi Mbàkke Bawol route de Touba ci wetu jumaay Sëriñ Seexum Sëriñ Saliou Mbàkke Touba Daaru Xuddoos ci wetu station bi ci Carrefour bi ci kër Sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim 77 498 69 69 76 498 69 69 70 498 69 69 Baye Diagal 28@gmail.com Assance Baye Diagal yi tey Sénégal dong nga ko ñor jàmbaar la jo am jom te jub te jomb te day sàmm ngor Assance Baye Diagal ku dem ba àgg fa moom da nga ko naw dëggoog dëggoo ak jëf ci xam-xam ak xel moo tax mu raw Assance Baye Diagal du nax mbindeef mu fa ñëw duñ la wor te daañu la teeru teral la teg la ca kaw jox la cër Assance Baye Diagal day sant yàlla da koo may xorom du sis du iñaan jomb naa soxor te du topp yi bañam Assance Baye Diagal jub ak jom ak njàmbaar moo ko may mu xëy jiitu ñëpp xàll tey yoon wuñ deesu roy Assance Baye Diagal di tuub di sant di ñaan yàlla wér ak gudd fan sa borom fegal nu balaa teg ca lor Assance Baye Diagal day ñaanal soppe ya ak ay bañam pour fegu ne gàññ ak teraanga ak texe feek feenu jëm Baye Diagal communication l'assurance de votre plaisir la qualité qui fait la différence. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.